dikkati na sëy bi dina am par force Alassane Sall ji Tribune yéen a kaay ne am lay def de diggante parti démocratique sénégalais ña nga ca lëngooy mbagg ña nga ca kottanteeg raayante fi mu ne bëggante nañ pire Tribune yéen a kaay naan kon lu ca des El Assane naan kon takkub sëy boo xam ne nag ba fase ba amee xuloo nan nag ba dem ca tribunal ba attante am ca APR naan kon jox ñu sunu téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards boo bëggee del si réew mi waa parti démocratique sénégalais naan leen luñ leen yoreel El Assane Sall naan téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards yooyee mbaadu nag mooy doon may gu njëkk ga ngir takk amaat diggante parti démocratique sénégalais ak APR Mimi Touré ci le mandat yéen kaay naan ña ngay dil soxna parti démocratique sénégalais ci waa grand place naan ko Mimi noppil ñoo ngi ñëw El Assane Sall naan leen may leen ma rek ma yëgli dama ni leen alxayri gaa ngi waaj ma ne la sëy bi diggante parti démocratique sénégalais ak APR ñi ngi koy bëgg takkaat ñi ngi bëggante pire te la ñu tuumaaloon Karim Meïssa Wade ne da koo sàccee ci réew mi loolee nag la ñuy daal di lewal ngir def ko may gu njëkk seen diggante sëy bi mën a taxawaat Mimi Touré ci le mandat yéen kaay naan man ko ma weddi sànku soxna parti démocratique sénégalais di fël seen musóor ci waa grand place naan ko Mimi yaa ñuy tooñ ndax lu ñu naqari ci réew mi rek yaa ñu ko teg l'observateur naan man waxtu wa nga xam ne ña ngay sayal téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards ngir takkee ko sëy day ña ngay lebi ab opération boo xam ne téeméer ak ñaar fukki milliards la nguurub Sénégal def beneen emprunt obligataire ci marché financier bu UEMOA kayor suñuy koppar naan dañoo bañ ab tension am ci koppar gi te Sénégal sax dëgg-dëgg nag lebam dafa neex ndax lànko luñ ko leb bi tribune yéen kaay mel ni ku naan leen waa yéen mbaa ça va saa si tembe day fa ngeen nu jëmee laa xamul Sud Quotidien daal dina ma doo yeggaleeg parti démocratique sénégalais tribune yéen kaay ne ko faaw ma laal gouvernement gi yéen juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards yi nga xam ne dañu koo lebi woon ne dañ koo def ci projet daal di koy làq ci banque anamu ñu ne déeta waaye aggi bu sumaare ne leen daanaka juróom-ñetti milliards daal di ngeen koy denc ñu ne déeta waaye rapport yi nag ne seeni nit yéen dañoo sàcc sunuk alal turbine yéen kaay ne askan wi nekk ci scandale boo xam ni maar day taali di sàkku nag ay explication ngeen jël seen bopp yàq ko yexeet ci bonne gouvernance goo xam ni woote ngeen ko saa si tembe nag bonne gouvernance yéen a koy dégg yéen a koy gis waaye réew mi moom ay explication la ñuy laaj ay rapport yoo xam ne ñu ngi ciy tuumaal seeni ñooñ turbine yéen kaay naan leen furaas daal di xidéem da ngeen ci sax jéemut ay pexe nag ngir daal di andil gindi askanu réewum Sénégal yéen kaay bi dee média bi naan kon tegal foofu sa loxo agi bu sumaare day ña ngi koy menacé wel Sud Quotidien naan leen ña nga ca yoonu daal di boole l'opposition bi l'observateur naan kon dana metti ci président Macky Sall wala Sud ne ko may ma rek booleeg l'opposition bi waa parti démocratique Sénégal dañ cee bëgg bokk waaye nag saa si tembe ñoom Mimi la ñuy bañ Mimi Touré ci la mandat yéen kaay naan leen ñooyey bañ ma ndax nag saa si tembe ñi ngi ci neexoo nekk ci tex may réegu métteeg président Macky Sall soxnay parti démocratique sénégalais ci waa grand place naan kon Mimi yaa ngi nuy tooñ cey Mimi yaa ngi nuy tooñ bu amee kenn kuy dil nag yow mii la ndax saa si tembe yow la nu yónni ngir nga yiddu l'opposition bi soxna ya naan kon Mimi ba nga dikkee la diggante yeewi askan we wàllu Sénégal tasar lan moo tax ban la fi cofalee IGE ak tey laa ne la kenn tontu ca tribune yéen kaay naan leen tontu leen ci 98 milliards yi tontu leen ci juróom-ñetti milliards yi tontu leen yéen waa nguur gi nag ci rapport yi le quotidien naan kon nguur gi kay ña ngay tontu agi bu sumaare ña ngay weddi ay waxam Dakar Times naan agi bu sumaare day waxam ji boo maytul ci plainte lay daal di mujjee ndax nag moom premier ministre bi woon lii mu tuumal nguuru Sénégal am na nag ay moyen ngir daal di ci andi firnde ndax nag mën naa andi firnde ci xaalis boobee naka la génnee Sénégal dem Paris ci ban banque la jaar le quotidien ne ma moo taxit nguuru Sénégal mayuñu ko dara tontu nañ ko rax ci doole di ko menacé l'enquête quotidien naan man en tout cas dikkam sooful agi bu loo ci manti dégg daal dina yëngal saa si tembe nguur gi bés bi le jour daal dina ma ñeenti laaj la laaj moom agi bu ñu tontu ko benn boo xam ne saf na ca sàppuwaay Abdou Karim Fofana mi yor kaddu gouvernement gi naan kon sa njortu gi ñaaw na sa kaddu yi salte na saa si tembe taxal président de la république Macky Sall nga bëgg waaye du amee ci réew mi ministre Issakha Diop naan kon Fofana may ma wax ñaari baat agi bu sumaare ndax nag moom loo ci manti déggit cadavre politique la ab PM par accident ci histoire la koo xam ne wax kotu lu ñaaw la yàgg wax lu ñaaw yàgg koo jëfee ku mën a taalum réew la jaxase ay doomu aadama la Issakha naan kon du juddiwaat ci wàllu politique nga bëgg duñ la ko may moo tax nag nga dem xool fa mu gën a ñaawee nga sànni ñu yàq suñu der waaye duñ la ko may Issakha naan kon santé politique nga bëgg du fi saa bu élection jub see nga sànni sak bal ngir ñu xool la du fii ndax nag loo ci manti déggit wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jógee la cosaanoo maire bu Pikine Est naan kon saa si tembe da nga ubbi sa gémmiñ fas yéene divertir sénégalais yi loolu ci boppam lan la dul may critique yéene kaay naan kon en tout cas Moussa Sow moom mi nga xam ne moo jiite COJER ma nga naan président Macky Sall la mu woote ma ni la nan ci ne nañu def jokkoo ak Macky boole sunub doole bañ a xool kenn koo xam ne mag ñuy tàqale wala di wax ci ñun lu ñaaw saa si tembe day unité la woote moom Moussa naan unité googee moo mën a tax ñu daal di écarter yeewi askan wi doxal nag nañu bëggee ak président Macky Sall Moussa Sow COJER naan ku dégg président de la république Macky Sall ca Sédhiou jëfeel te bàyyi wax ji mooy dëgg tribune yéene kaay naan kon lu mënti
amit jàpp leen ni gouvernement gu Sénégal ña ngay menacé Hadjibou Soumaré yéene kaay bi naan leen bu ngeen te noppee man ngeen andi ay tontu ak i gindi ci lii ñu leen laaj critique yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day ma nga ca tànk président Macky Sall di ko freiner bien bon l'indépendant yéene kaay naan kon rax ci dolli sampi laaj jëmale ci président Macky Sall le regard naan kon jiital gëm sa bopp kay dafa buux Macky Sall ne ko ubbil say gën ma wan la le mandat yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma nga naan kon say service u goro national naka la ñu mën a lebee lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards loo xam ne nag amul benn validation bu ministère des finances dugal xaalis boobee ci réew mi ngan yow président Macky Sall yëgoo direct news naan kon dafa neexul wax de waaye ku gis nen dëgg-dëgg ni nen a ngi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti milliards yooyee ana xaalis ba ndax nag ci lu leer laa ne la Bougane Gueye Dany ne dugg na ci réew mi ab banque bu ñuy wax ASG UK Limited lañ ko dugal ministère des finances gisul xaalis bi te Mansour Faye ci boppam xam na fu xaalis bi ne lan moo tax nag Mansour xam fi xaalis bi ne ak fañu ko làq te waxu ko yéene kaay bi ne ma ba ko Bougane waxee tey furaas daal di xidem kenn yeeyu ci yàbbiwu ci kenn ŋaangu ci te la askan wa bëgg rek mooy leeral ndax scandale bi nag dara gënu koo rëy direct news naan député yi ci boppam interpellé nañ leen ci nan ci wax moom Bougane ci le mandat yéene kaay naan kon président Macky Sall dama lay fàttali léegi ndax démb ba yàggul fàttalikul nag say woote say yuuxoog say ñaxtu sa tiitaange keroog ba nga xam ni président Abdoulaye Wade naroon na la dugal kaso yow président Macky Sall fàttaleekul sa ñaq wax fàttaleekul nag sa coono ga nga xam ni yaa ngi ko doon daj ngir xeex injustice yow président Macky Sall fàttalekul sa xeex yu metti ya ngir Sénégal nekk ci njub yow président Macky Sall fàttaleekul it sénégalais yi nañ la gàttandoo nañu la jàppalee woon ci xeex Abdoulaye Wade yow président Macky Sall fàttalekul keroog ba nga xam ne nee nga da ngay jëlee président Abdoulaye Wade mii ca pale ba fàttaleekul ba ngay woo xale yi naan leen nañu xeex ndax bu ñu xeexul Wade du fi jógee lii ma lay wax diggante 2007 ak 2011 la moo ne day kenn mënta def bilan Abdoulaye Wade te boolewu la ca waaye sénégalais yi dañu la koo baal ndax tooñ gan la tooñoon tey jii nag yaa ngi ci nguur nag mel ni kuy jaxase xel di bilimbaane nga fàtte lépp loo xam ni Sénégal dajoon na ko ci yow tey jii ñu naan laan sab nguur am nañu ca ne di lëndëmal sénégalais yi di jël seen xaalis di ko luubal sénégalais yooyee nga xam ne ñoo sonnoon ca yow ba fal la ñoom la ñuy jël seenu moomeel nag di ko làq di ko denc ñu interpellé la ci nga ni Thiel Sall génnal wax ndax Thiel it wax la l'observateur naan man Sall ngaari lam tooro bur géde day ña ngi koy tuñtuñalee fu ne ñi ngi taxawal na ab plateforme boo xam ne xeex troisième mandat moo ko tax a jóg diggante Bougane Gueye Dany Yewwi Askan Wi ak Mimi Touré l'observateur naan man plateforme bii mooy xeeb xal mu lakk sa daay ndax nag piège la ay ndëgg sërëx yoo xam ne ñi ngi koy tegal Sall de boobu it ca Sonacos lu toll ci junni daanaka ci ñoo xam ne dañ fa doon liggéey daal dinañ leen di dàq ndax nag liggéey woo xam ne doxatul Le Soleil yéene kaay ne ma sunu gaynde yi amati nañ ndam ñi amagul ñaar fukki at laay waxal Tribune Sport naan kon ña nga ca final ca kan seenu catégorie ni ki démb nag Tunisie ci boppam la ni ko demal toog sunu lamb daal dina kaay nag ma leeral leen diggante Sa Thiès ak Reug-Reug amagul victoire recours bi ci boppam ci semaine bii daañu ko widee waaye ba tey Maysa Ndiaye ne amul benn nag ndam loo xam ni CNG jëla gum na ko jox ko Sa Thiès l'observateur daal ne man tës baa ngi borom këram moo am laam-laamee ci ëmb bi naan soxnaam doom ji nga ëmb juruma ko soxna si ba mu wasinee dafa jël doom ja daal di faat yoon it daal di koy teg loxo ak lu mën a am mbokk yi dañu ñaan jàmm te yendoog jàmm